pour wax la ni rekk aada lu mat a bàyyi xel la ci sunu réew mi. ndeysaan mas naa ciy waxtaan ak sunu baay bu bare leer tabarkalla muy Sëriñ Abdul Ahad Mbacké la yàlla yokk leer. bu li ma sa maam Sëriñ Tuuba de mujj na kaamil bi rekk la teg ci wetam. bu fekkee da ngay waxtaan si rek dana ko xam bu ko defee mu xëcc ko boo ñëwee ni ma dellu boog ba ca kanam walla ma dellu ba beneen yoon mu ne waaw boo dee dox si farata it ruuxam dana ko yëg bu ko defee boo ñëwee wax farata ne ñu farata yàggul. te yooyu yëpp dàq aada la waaw. ndax itam li Sëriñ Babacar Si daan wax ni magu Ndar yi ne daan nañu naxasaale ne magu Ndar yi daan nañu naxasaale ndax seen yaram mucc seen diine mucc. ne ndax xam nañu koo xam ne bu ñëwee bu waxee mu yiw waaye xam nañu it koo xam ne bu dikkee bu ñëwee bu waxee du doon yiw te dañ koy xàmme wallaay. mais bu ko defee waxkatu yiw bi dañuy yàkkamti mu ñëw ne ki dul wax yiw nag bu ñu nee ma nga nele rek ñu sol seen laafu xëcc ko ba ca nopp yi jël seen mento la tuddiw ci bakkan bi tabarkal. ah góor gi mbaatu yow yaa ngi ci soj mi waaw man kay moom kay tabarkal. pexe amul nee na lu am solo la façon biñ ko daan def bala dee nettali aaday réew mi daf ko xam waaye dafa am fu mu ci tanee Maodo moom dafa gett aada. Sëriñ Babacar nag gettul aada ndax yërëm nit ñi waaw dafay raayanteeg ñoom ci wàllu aada rek ba bañ koy xam waaw. daan na wax ni aada lu metti la waaye bu dee réew mi nee na boo ci dalee dal bu metti ñàkk ñépp waaw. nee na grand mbubb mësuma ko bëgg mukk wante bi fi Maodo jógee dama xam ni bu ma solul grand mbubb ñoom ñëpp ñu dem safara mais ci la tàmbali sol grand mbubb mais muy metti lool mooy sama woggu bii ngay gis dara la ci man waaw. mais ndax aada ju metti Sénégal boo solee mbubb mu gàtt ñëpp reetaan nga sol mbubb mu gudd dootul julli dafay diri ko ci poussière bi na ngay def nag woggu rek woggu bu dul jeex mukk abada